Pocho ngi noonu ani. oh jabar dama déglu ba ma jël Pocho. pour teel. am Pocho am ko waa Pikine waaye rawatina ak mbër mi di Ama Baldé. Pocho tey gis naa li ñu daan gis wala waaw man amoon na vidéo bu ma génne ba dem ko presse bi naan naa leen lamb jinne la ñuy bëree lamb formation la lamb la boo xamante ne lamb vampire la ba ma koy wax gars yi gëmuñu ma moo tax ma sol sama yëre vampire tey ñëw parce que lamb la goo xamante ne luy am si lamb ji dafay bari tey moo tax da ngay ñëw beneen facette parce que man balaa maa dugg si lamb dama koy liir nit ñi da nga may maara dama may maara samay maara bopp daf may xoolal dama defal lii solon lii moo tax man ma solo yëre vampire boo ñëwee nga dugg si vampire yi ñoom faas yi dàq seen ay vampire loolu la moo tax ma sol ko xaadim bii moo ko ñaw kii moo ñaw sama yëre Baye Fall bii xaadim lu bëgg Ama Baldé kii moo ñaw sama yëre moo ko ñaw kon lamb ji ngeen ko préparé man je suis vampire au musulman du ma vampire chrétien vampire musulman bu dawal yërmande vampire boobu laa buy julli tey lu ma gis mooy victoire yal nañu yàlla may ndam mu sëñ si cat yal nañu yàlla may ndam mu sëñ si cat lu ma yëgal mooy képp kuy dem stade bu amul billet bu dem parce que sécurité bee ma gis doy na waar ay genre de combat sax gis naa leen tey ay genre de combat nee na ay genre de combat waaw genre de combat laa gis mu musul gis ay genre de combat nga xam ne lii lamb jinne ju may wax moo ñëw kon boo képp ku fay dem boo amul billet bul fa traîner boo amee billet demal ci nga dugg xale yi ndaw yi nañu toog xale yi am 12 ans bu ñu dem xam nga tax ba ñu dem bu ñu demee du ñu dugg te day métti si ñoom ñu leen di sànni xeer wala ñu fa toog ba yenn heure yi dañuy réer wala ñu passé xiif loolu laa leen di ñaan supporter yi nañu dugg teel a dem teel a dugg. mais ndax loolu préparé woon ngeen ko waxtaanoon ci biir. man préparé naa ko waxtaan naa ko wax naa ko si site yu bare wax laa man woote naa réunion wax naa kon la sa des ah nit ñi la lu may ñaan may yàlla may ñu ndam te waa Fass suñu indi man xam naa ko waaw xam naa ko ay wax la man xam naa ko lu ñu indi man xam naa ko. Pocho lu waa Fass am. lu ñu indi mooy dañuy reculer ba ay Ama Baldé ñëw dañu mel ni ko ragal loolu lañu indi. waaw ndax gëm nañu reculer. déedéet gëmuñu ko mais Ama Baldé. lamb ji lamb timing la lamb cerveau la na ko joué xelam amul yàkkamti parce que kii cerveau la te ay cerveau ko wër koy cerveau wër ñu ne ay cerveau ñu wër moom na ànd ak dal mooy xale. peut ba naaw am na nga mag si nit ñu ne la tàcculoo am na si lamb. kon lamb du forcé. si defet nga jógee boo xam kenn mën na ko pardonné kon boog lii jëlal sa temps bennal ko nag lu mu gën a gaaw nag man gën maa arrangé man. waaw bugguma mu passé 10 minutes. lamb ji na yem si 5 minutes nañ ko battre mu jeex. ndax dina am xeex. force xeex fa moom jàppante am te Gris Bordeaux day coos daa neex a daal day coos tànk yi tolloo ba fàqatee mu dëb di ñëw tànk yi tolloo day coos waaw day coos xam naa nu mu bëree day coos boo ko fàqatee dootul jàpp day ñëw kon boog lu may ñaan day yàlla may ndam mosuñu si cat mosuñu si lépp mais dëkkal fa dëgër politiciens yu daan joxe xaalis ñoom ñoo daanu waa Pastef ñoo toog te waa Pastef nee na ñuy jàppale lamb wóoruma ma xam jàpp nañ ma wóoruma joxeetuñ xam nga jinne yi la boo joogi tisooli dañoo ñëw jinne yi la dama ne ku saabur ku sangoowul affaire jinne cuuraayoo jinne ah dina nga tey de ñu jaajëfal ko bu baax a baax. kontaan naa si yéen si yëpp naa si yéen te nag dina rendez-vous bi victoire bi fii la de fii laa la ko joxee ci 5 minutes on passera combat bi te victoire incha allah jërëjëf ma nga noonu kàddu yooyu